probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafaram mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. ñëw doo dugg tëdd noppal wala man bëggoo jàmm bëggoo noppalu weeru koor tiyaaba lañ wax waaw tiyaaba bi nag boo nelawee am na ñoo xam loolu la ñuy def tëdd boo seen koor nga jóg weer wi loo woor yow koy wóor loo wóor nelaw la boo nelawul sa nga noppalu ba tëdd dallu bañ a nelaw heure jëg bi fajar bi bu jotee damay jóg heure sama soxla yi damay kii li ma metti mooy retraité bi ma jël loolu moo ma metti loolu rek moo ma metti ci sama àdduna xam nga dañuy jóge retraité ki 55 ans fekk yow mun nga dem ba 70 ans mun nga taxawal wuy ma dañoo woor 5 yow fi mu nekk ni xam nga ni looy liggéeyati mun naa dara de dallul rek yow njaakum am na nag njaaxu mi njaakum am na sa ginnaaw de lu xew mbaa jàmm moor njaakum sa baay la de sa baay de moo nekk moor njaakum xam nga nag lan la yow dangaa bëgg problème wallahi du man bàyyil coow li waxu mako li jëntiwu mako doku mako kale bu jigéenu damay dem kër imam Fall yaa ngi dégg kër imam Fall laa ni damay dem moo fa jógee jaar kër imam Saako génne ci kër gi mujjuma sax dem daje kale binte kay Binta men binte waaw binte doomu kii bi moo ñëw mu ne ma sa papa daf koy sonal di ko woo di ko wax dama laa nopp kaa ñu dugg tabax kaay jàppal ma fii keccel ma ko wuy ma wallahi wax day rafet wallahi azim dama woor ak ndox socc bi yàlla na nekk biir bu daw si man ndox socc bi yàlla na ne lii dok nee na sa papa yow moo koy woo di ko jàppal ma sama cus wuy ma xam nga lan la waaye doo ma déglu man lan laa am pour sosal ko lan laa si am loolu moo tax ma toog fii parce que bugguma waa kër gi ñoom bind ñu nokk ko te mag la sama góor la waaye war na dem di ko jàppal ma sama cus muccal ma defal ma lii téyel sama caaya koolal ñetti ngóob laa ñaari ngóob laa ngóobu kaaj loolu mag bu mel ni comme moom war a dee kalaat dee weeru koor ma ñëw di ko wax mu yor gerte kemb nee na day wayal ma di ko yor gerte kemb di yeey waaw wuy ma xam nga lan la nag nga yor yow dangaa doy waar xam nga man sam papa gis naa ñu di ko fi nokko yóbbu ko 100 mètres yow nag ñaanal ñu jàmm baax na yow yaa ma ko gën a xam nga jikkoom xam naa jikkoom waaye dafa di nit lu mënta ñàkk faw mu am bu la gan seetsee ganale ko ren nga mën ba heure ñibbeem jot mu dem ndax tey benn lu ma fi def mu yóbbu ma
waaye man kay maa la gën a xam jikkoom waaye nag gis nga lépp loo gis sutura da ciy baax di gàcce sutura ba nga am problème déedéet man moom du ma kattal kenn waaye du ma nangu ku ma kattal nag est-ce que dama koo kattal kattaluma ko mais du ma nangu mu kattal ma nag sa papa la yaa ngi dégg kattaluma ko bu ma kattal waaw baax dem mi ngi may bëgg kattal ci koñ bi man dinaa ko gis dinaa waxtaan ak moom waaye yow say waxare baax yow moo bu ñëw nga yóbbu élargi ko ba 100 loolu baaxul maa ngi ko diir doy nga ma sekk di musuma wax benn kale biisal ma sama ondo ou bien koolal ma poste rajo ban ngay jàppal Sud FM wala RFM xanaa moom de RFM la war a jàppate 94 Médina pile. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. Maam deku nekk. waaye yow wuyu ma jarbaat dokkane nga bu dul jeex man lan laa dokkane ak lu ma fi def ba war a dokkane génneel ma sama dokkane xamul loolu tax nga lan nga def ba def xaw ma ko kay maam yow góor benn lu yàlla wax ci koor ci biir koor yow yaa ngi contre lu yàlla wax ngay def au contraire parce que yow góor da ngay lekka ci weeru koor bi loolu yëpp garaawul nga ñëw nga toog si mbokk tux man rek tux mag damaa war a tux si koor man rek nga ma sa gis may tux si koor laa wax maam xam nga man kaali laa waruma sax nekk fii di la wax ay dëgg yooyu parce que du yoon sax mais maam tamit su xamul lu ñuy def tamit xale day ñëw wax ko xam nga loolu yëpp garaawul sax mais man li ma la gis si mbedd mi man waaw ci laan xamul loolu xamuma kay bunte cooy booy boobu ngay doxaana si ngay doxaan man maa la gis romb naa la 18 heures foofu ma rombaat naa la yu bëri nga may dooma gis sa papa moo may fenal kan sa baay moo may fenal kay sa papa may fenal rek ndax kii ma non bul tooñ sama baay waxul loolu man maa la gis laa la wax xanaa dégguloo ma 18 heures romb naa la foofu ngay nekk foofu seen buntu kër ngay wax di kii sarme maa la gis sànq si suba saa romb naa la yow nga sol yére bi moom mu sol bu la man maa la gis maam donc noonu maam nit soo nekkee maam da ngay bàyyi yi ngay def noonu parce que wóorul. dëgg la. waaw dokkane naa trop franchement. voilà. dokkane naa. dokkane nga moom. te ndaw si daf maa bett. ndax damaa yaakaar ne woon xale bu yomb la. waaye ndekete woo yombul dara pièce lañ ma def rek. vraiment li mu jaaxal lépp sa loxo bàyyi jógu ci. kan déedéet bul tooñ sama papa man loolu laay bañ. sama papa buusewul métter si lii nii. ndax li ma bëggal. waaw mooy génn ma kër gi li defoon fële ci nguur gi am na lu fa xewoon ndaw seeg xaw ma lan ba dugal ko pour mu bañ a bokk ci réew mi rek. maam nag yaa réglé wul maam yaa réglé wul soo réglé woon si kër bii rek sama papa man kam naa ko moom dafa bëgg lu wàññi. moom lu waay yi la bëgg. jërëjëf jarbaat. waaw conseil nga ma dégg naa sa conseil. voilà maa ngi jégal noonu si conseil bi quoi waruma conseil maam moom. jégal naa la war ngaa conseil maam sax ndax nag bëgg moo tax sax nga wax ma fi may jaar. wallaay jërëjëf sa bàyyi la su ma rombee si mbedd mi. dëgg la jógal nga. damay ruus sax ñu ne ma yow yaay sama maam. waaw jógal leveera. ma dem. jógal nga dem léegi na sa kii yàlla ji ndax xaw ma ji tamit mun na la ma si yëf sa man. mi jógal nga dem lijjanti sa yaay nga. waaw sinon ça baaxul. xam tuul. jógal. waaw yow ndar wutee xooma lan waaye ñàkk fayda duul ba say tapp mu naan ma nangam sangam man affaire gouvernement yi doo leen ma ko def di leen tuumale ki ay ndaw si ak yi pour ñu bañ a jël réew man jëluma réew daal am na ñu mën a fen rek waaye ndaw si tamit ndekete woo fa ma ko tegoon du foofu de ndeke ndaw su ma xale bu ndaw ndeke piansone la
Ah, hey. American, come on here. Come on here. Hold on, let me call you back. Hey, foo ko fekk daal du teggi nopp beeg téléphone bi rek. Oui, assis-toi. Yeah. Na nga def? How are you? Good. Fine. Alhamdulillah. Yaa ngi woon ci biir. Yeah, man. Bon, dafa am benn sànn coow su fi amoon léegi rek. Benn délire coow bu fi amoon ak fen buñ ma fenal. Fan fii. Fii ci kër gi waaw. Mooy kuy fen rek. Moo ma fi dajalaat beneen paquetu fen. Affaire bi xaw maa déplané wu. Boo xam ne su ma génnee bon dama déplané wu quoi. Moo tax ma wala pour ñu def benn répétition bu ndaw ma mën a soulagé wu li nekkoon ci man génn daal. Fan lan la. Non daf maa fenal rek comme li ma daa tàmma fi dafa fenati rek fenkat bee fenati rek. Ma xam ne su ma génnee dama déplané wu fi ne mbedd mi mën nañ maa xoolee bët yooyu. Ma bëggoon a des pour ñu répéter pour ma soulagé wu. Répéter man léegi mënul et puis tey dama woor. mu ne. tey dama woor. Américain yow la américain. tey. yow moom yàq ngaa woor bi. koor gi léegi mu jeex nga ne da ngay woor li ngay def baaxul ci koor di dagg di bàyyi ay mënta ne. non mais démb xam nga dama toog xalaat. wuyu ma. foo ma. wuyu ma yaa ngi bëgg a ruux nag. non yaa ngi bëgg a ruux. yow attunoo coow. fa nga téewoon nga war a téye mbaa di yow coow su ndaw si gars yi indi petit scientifique ak ay. non dama lay wax rek. Médoune say yónnee na est-ce que sax dëgg la moo leen yónni. moo la ruux la. non du loolu. non si non. wala yow boo génnee kër gi amoo foofu ay location. non. ah non. man sama mbokk moo dëkk fii moo tax ma am. benn affaire de yëgal naa la ko bu dee nii nga nar a dundee di nga yàq a carrière di nga yàq a génn album est-ce que di nga dem Bercy. pourquoi parce que si. parce que yëf yi ruux yi nii nangam sangam yow coow lii moo tax nga ndës. non. ah leverera nga dem sa yoon. guddi. non bul wax fu may wax guddi. et puis surtout léegi dama xiif. nga jógal nga dem. guddi ñu répète. américain jógal nga dem bu dee mën naa nekk. suba wax naa pour studio bi. non mais il faut guddi. non man du ma mën a demee studio. defal sa carrière rek ma def sama carrière. pour wax loolu damaa yërëm sa carrière. waaw non jógal waaye jeex na. man kay li ma la doon dee loolu rek amul benn problème. wax naa que copain studio bi pour demain. non man bu dee man moom tënkat bi dootuma rafetee bàyyi naa. non garaawul. man groupe yi ñu mel laa jàppale. gër yi lay jàppale parce que man maa wóor. du sa woor bul ma dugal du sa woor tapet gi nga tapet. non. lever les rangs. wallaay xamoo ma. debout nga dem. for real. américain bu ma rek ay foloog ay falaawaay. ñàkk fay de bay bëgg de man du ma ànd ak ab yambar. gër yi lay àndam. fenal nañ ma ñëwal ñu répété ma soulagé wu composé. taxaw naan demal fi ngay dem bu dee da ngay lekki. bay bëgg a dee. yow de. si lay demee. ci kanam rek. ca ginnaaw kay waaye du ci kanam. fii wey na mais faaw na ma nawee. moo tax pël bi yab la. ñàkk fayda. est-ce que ab américain nga di ab pël Fuuta xaw ma ab naar. naaru béy la rek. sana ma wee wane ma wee. dama yaakaar jàkkatu dorog la sax. ndax moom du liggéey te day am xaalis. maa ko poursuivre ci kër gi de. man sax bëggatuma kenn farak man nañ ma baal rek léegi ma dem sama yoonu bopp.